Yang nak yang untuk ni yang pada masa ni. Insya Allah berarti kuyang untuk boleh berjumpa kaji majinya umur dalam suri lima. Waktan maji ahmum banyum pengumai nyumu. Waktan nas jamib asuri lima berarti di tadi berdua lima nyambek. Baru kata kau kaya aja, lalu mana? Baru kata kaya. Yang nanti lu sewat si jam. Kenal lo ini punya ni yang dia hibari. Mari azinya usi sunu kalam cibesi sunu kalam insya Allah. Bapak dene, jen, kita kena itu. Jane, jen, lagi main. Dong asal dari Muhammad Muhammadiyah. Lebih nabi insya Allah sedina dikir nanti nyun nengko kau lagi kiri wajah kamu. Muhammad ada di bidang sana insya Allah. Besi ayam mengisi sulukan, yang ini sulu bolong dia bunyi sijau. Ginawa lo ayam besuk suri. Lelus Kominata lo ibu bi Eji yang fi Boleh buat yang ini Cik organisasi ini Disini yang saya sekali Nau kabar bi Nyum patah pada yang Mereka kutribe Dinyal Nabila Yang nyutiau Gor Tak cikir Nah Nyum Lanyi Fekse Elor Lepalai Tak awal ko amul nga ta dal ma sha Allah ñu ngi lay ñaan ci bes bi lepp lo jappal ko bay ko ñu ñew anda ak suñu gane suwa yi ci besum suwa yi insha Allah jaar na len ñaanal yalla nak ñu ñaan ci bes bi ñu dem yalla mu sol ñu ñun ñepp ci shayatin yi nit ak ci nit lu ma ta ñaan yalla la ñu ñaan yalla yi yalla a kepp ku ñew ba dugg ci borom bi ñi fi duggé ñi fi nekké ba ñu fi joggé yalla man nako def yalla ta yalla def ndax subhanahu wa ta'ala dafa wax ci biir alquran mu ne moom yàlla dara lamul ci moom du ci asamaan si tegu si suuf si inna allaha la yakhfa alayhim shay'un fi l'ardi wala fi samaa'i moom mi nga xam ne mooy aar doomu aadama yàl na ñu yàlla aar ñun ñëpp bi jaay sayyidina wa nabiyyana wa maulana muhammad alayhi salatu wa salam mise en place bi au plus tard 16h nañuy teele jël suñu disposition yépp ndax waxtu boobu man ñu fee fekk ñun ñëpp ñu tàmbali programme bi programme bi nag rëy na lool ndax ñoom sa njëlbeen ga waxtaan bi ma waxtaan ak ñoom dama waxtaan ak ñoom ne leen yéen waa collectivité lépp jot na ngeen mobilisé ñëw delloo jukkal Mawlana Mohamed Seydi doomu wakaam la doomu yow la doomu mbor la lebu la yit comme ñun comme yéen fal ñi ko yàlla fal si jamono dégg ngeen ko jëfam ci l'islam dégg ngeen ko
yubitukum min az-zulumat ila an-nur bimu dugal gene xale ci la ndam dugal len ci leer ligey am bobu gis ngeen ko al-masjid bimu ligey ni e yalla jox ko ci ndigal tek ngeen ci seen ndigal adina bi yepp ngi daw di fi ñew kondal jot na si yeen le bu yeen mobiliser delo ko jukkal li moy illa waxtan ba du leneen ñewu ñu fi ngir wolam politique ñewu ñu fi ngir leneen bodi ñu kenn ndax borom mission dafa wote si innama al-mu'minuna ikhwa si martaba khalifatu llahi fil ardi lañ jabote mbolem ñu doomu adam mom moko waxal bopam telebul kanda ñom bu ñu démé ba xalat né ñom nga ci ñom ci seen ciobaray bok def ñu propagande ci dara kon nak jar nañu jappalé lé ñun dé ko ñu fonkal Maulana Mohamed Seyni ñu jappalé la fonkala yow itam ndax te yalla ci bopam mo jëkk santane ci fer gogu ci Maulana Mohamed Seyni o malaika yi ñom ñepp ne malaika yi seedel len ne ñun yalla sopp nañu Maulana Mohamed Seyni gey di doomi Aminata Diène Abdoulaye gey yeen malaika yi ñun yalla jox nañu len digal ngeen sopp ko e na ngeen ko siwtane ci diwani asmaam yeb digal ci asmaam bennel bi ba asmaam juroom ñaar ba ko siyu bu len baye fenn siwtane len ko nako ñepp deg so len ñew ci asman bi im adina bi ngeen tim suuf malaika yi nekk sa digënde asman benne bi ak suuf nañu jot ndigal li kiraman katibina yi nañ ko deg ñanawi nañ ko deg abu fritié yi nañ ko dem gege ahla ne ci biram nañ ko dem ci fer ko naka ñepp yëm kon ñun fofu la mu toll ci ku jox ah ku mu mëna dal so ñewé pour sagal Maulana Mohamed Seyni ñu tambal la loxo nga yegg ci ci jamm li moy illa bisbi kon la ñun nabi lay ñoo ci wara jitu lu ñu jappon nan ko bari nañu téle ñew fessal place bi toge fi togaay ni mu waré lolu nak suba la insha Allah amna karawal ñom bokk yi gan yi bu ñu ñëwé baye ko dëkk ku ne ba ñu ba paré dañuy dajé ñom ñëpp baye daal ñu juggé baye
يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.